lu ne dañ koy lijeenti fi lu ne ku dee rek yaa perte dafa leer ah waaw booy kii nee na je l'ai écrit tout à l' heure ñu bëri bind nañ ma ko balaa may commence sama live la am ñu ñëw ne ma kalifam na ko lay libérer nañ ko billahi bu ma gennoon live bi du ma ko mën a won mais bu doon par WhatsApp la dinaa leen ko mën a capturer mais TikTok lañ ma ko bindee avant may commence sama live la ma ñu bëri yëg information bi ñëw wax ma ko ba teel ma ne ko yàlla ko yàlla jàmmali looy wax looy wax ñi ngay dimbali bëgguñu nga dimbali leen xam nga ni tey gii bu limi mënoon nga toog fii génn kaas dal si jël ay nit ñu génn ñu kaas léegi dañuy dem si boy yi nga xam ne dañuy toog di live di am sax ay 250 personnes ak 300 personnes kii di wax fee kii di wax fee ay waxu dof mais mooy loolu lu ne dañ koy lijeenti fi lu ne ku dee rek yaa perte dafa leer ah waaw booy kii nee na je l'ai écrit tout à l' heure ñu bëri bind nañ ma ko balaa may commence sama live la am ñu ñëw ne ma kalifam na ko lay libérer nañ ko billahi bu ma gennoon live bi du ma ko mën a won mais bu doon par WhatsApp la dinaa leen ko mën a capturer mais TikTok lañ ma ko bindee avant may commence sama live la ma ñu bëri yëg information bi ñëw wax ma ko ba teel ma ne ko yàlla ko yàlla jàmmali looy wax looy wax ñi ngay dimbali bëgguñu nga dimbali leen xam nga ni tey gii bu limi mënoon nga toog fii génn kaas dal si jël ay nit ñu génn ñu kaas léegi dañuy dem si boy yi nga xam ne dañuy toog di live di am sax ay 250 personnes ak 300 personnes kii di wax fee kii di wax fee ay waxu dof mais mooy loolu mais mu ngi noonu daal yàlla na leen yàlla dimbali daal waaw débat bi neex naal bañ ko jaajëf jaajëf général Nancy lan nga bëggoon wax si lu ñuy waxtaane mu ngi noonu daal yàlla na leen yàlla dimbali daal waaw débat bi neex naal bañ ko jaajëf jaajëf général Nancy lan nga bëggoon wax si lu ñuy waxtaane.